asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu maa ngi leen nuyu beneen yoon di leen ziar di wàccee ku nekk wàccuwaayam di ñëwaat comme ni ma leen ko diggee woon rek incha allah di leen jox ay secret pour lu jëm si wàllu defaraat rataxal neexal seen ay diggante borom kër wala seen diggante ak soxna wala seen ay diggante ki ngeen di nekkal wala seen mag wala seen rakk wala itam seen xarit wala seen patron ku mën ci doon lépp rek pour boolee rek ndaxte diggante bu neexee rek lu si des yëpp dafay yomb dégg nga incha allah surtout sax ñi nga xam ne ñu ngi nekk si couple yi am doom ba pare di am ay jafe-jafe su ko defee doom yi itam dañuy am problème su côté boobu incha allah léegi moo tax daal tey di leen di ñaan rek ngeen jëfandikoo ko si lu neex yàlla ngeen jëfandikoo ko si lu baax incha allah atma loolu moo si sama yéene waaw du dara lu dul rek bëgg diggante yi ratax diggante yi neex diggante yi itam am mucc naa leen indil boo xam ne itam si wàllu noonu la ginnaaw bu leen joxee lu leen di jëriñ pour seen pexe ay noonu ba ñu sotti incha allah waaw kon mbir maa ngi noonu lii ngeen gis nii lii ngeen di bind da ngeen koy bind benn yoon rek lay doon ginnaaw bi ngeen defee kun bisimilah rahmaani rahiim ngeen ubbi ko ngeen bind xawaatim bi su ngeen bindee xawaatim bi ba pare su ko defee incha allah rek ci digg boobu noonu ngeen gis ne bind mu fi dara comme ni nga koy faral di waxee rek bët bu set mooy da ngay bind sa tur si kaw yow mi bëgg ak sa turu yaay turu ki nga bëgg ngay bind si suuf ak turu yaayam soo paree nga tëj ko mooy buntu boobu mu ubbi noonu soo paree da nga koy tëj soo ko tëjee ba pare nga bind si suuf allahumma salli da nga koy tëjee allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman fa yakun amin soo paree nag nga jël lii nii nga lem ko ba mu baax nga def ko téere nga takk ko incha allah loolu kese la da nga koy lem def ko téere nga takk ko li bi nga xamante ne pour sa wàllu noonu yi nga xam ne ñoom juguñ lu dul rek pour yàqal la surtout gis ay diggante yu neex bëgg ko yàq lii ngay bind soo ko bindee jafe naa bind nag te dafa am yoon mi ngi koy bindee mais lii ngay bind soo ko bindee ba pare nag après da nga koy jël nga def ko saafara bët bu set boo xëyee nga siy sëlmu te boo si sëlmu nga ñaan si ne yàlla bu la son noonu gis de la ree yàlla bu son noonu pexeem antu si yow yàlla bu mën a yàq dara si say mbir moo xam si diggante ak sa borom kër wala si diggante sa jabar wala si diggante ki nga bëggante wala si diggante ak sax ki ngay liggéeyal wala nangam lu mu mënti doon ndaxte am na ñoo xam ne yàq rek tax a jóg lii boo ko defee incha allah rabbi nit pexeem du mën ci yow dara son noonu moom du mën ci yow dara du ko mën ci yow bés bu la gisee rek comme ni nga ko jëlee sël moo ko noonu su la gisee yéenee la jàmm rek lay mën ci yow bu la yéenee itam safaan bi tam du mën ci yow dara day këpp si moom kon mi ngi noonu mu nekk lu mbir mu am solo te ñëpp xam ne jamono yi am na si ay nit ñoo xam ne moom yàq lañ gën a luñ mënti am waaw yàq moom moo lañ gën a luñ mënti am gis ay diggante rek di yàq wala gis nit neexu la rek nga jóg pour jëm koo jógal kon ngeen fagaru seen bopp aar seen bopp ba nga xam ne tey seen yu bëri nit ñi duñ mën a jóg pour mën koo yàq incha allah waaw tey nag lii laa leen woon ne incha allah naa ko ñëw seddoo ko ay yéen mu nekk juróomeeli numéro bi mu leen digoon mu des ñaar comme semaine lay doon mu des ñaar su ko defee incha allah rabbi ñu ñëw si rek fan yi incha allah suba ak ginnaaw suba ko defee mu jeex incha allah ñu continuer yu leen doon jox si wàllu kaaraange ak ubbeekaay ak yeneen incha allah kon ñu ngi yem fii dina jox di daje suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.